Sayn Saliou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, onge billahi min ashaitaan rajim, bisimilah rahmaan rahim, asalaamaaleykum mbokki àdduna, mbokki li déglu yëpp. Ñu ngi jotoon nuyu bu suñu kilifa si Mountain Khama Mbacké Mbassir di ko yàggal di ko ñaanal suñu borom yàgg fa lool di ko ñaanal kilifa diine yëpp di ko ñaanal mbooleem jullit ñëpp si barka alxuraan di ñaan suñu xalifa mi nga xam ne moo toog xalifa Mame Cheikh Issa Dieng di si Cheikh Aliou Dieng yàlla na ko suñu borom yàggal lool mu àggale yéene liggéeyam Mame Cheikh Issa Dieng si barka alxuraan di ko ñaanal suñu Serigne si Abdourahmane Mbacké suñu borom yokk leeram si barka alxuraan te taasi bara di ko ñaanal suñu waajur suñu borom yokk leeram si barka alxuraan. Am na solo bu baax a baax kooku mooy Serigne Saliou Dieng. Balaa may commencé rek tey bu ma la laajoon kan mooy Serigne Saliou lan nga may wax. Waaw Serigne Saliou de mooy surtout Mame Cheikh Issa Dieng si Cheikh Abdourahmane Mbacké moom des man lépp nag si wàllu bari ak zaare mi moo tax lépp loo xamante ni dañ koy def moom dañ siy xool suñu diggante suñu borom di wax ne Serigne Saliou moom jànge na fi mu war a jànge ni wàllu xam-xam. Te incha allah ku xam waa kër Mame Cheikh Issa Dieng xam nañ si xam-xam ak mante ak julite ak talibé incha allah. Mais c'est ça kañ nga commencé ñaan nan la dikkale. Waaw su fekkee yow yaa opté bëgg a ñaan wala. Waaw su fekkee ne wàllum ñaan yàlla moom suñu borom daa dimbali ñun moom yoo nekkoon si leneen waaye si am na doomu aadama yoo xam ne moom ñoo ñu gën a xiital si wàllu ñaan yàlla ndax su fekkee ne dañuy ñëw day wax seen aajo ngeen li koy fajal ñu wax ak man dama sëñ bi am na doom am na loo xam ne moom ba suñu borom defee si yow te Mame Cheikh Issa Dieng di sa maam si Abdourahmane Mbacké def si yow lépp lépp loo xam ne tamit mën nga koo dimbali jaam yàlla yi mën nga koo dimbali nga jëm yàlla loolu mën nga dugal si wàllu ñaan yàlla waaye ñun xam ñaan yàlla dafa bëri façon am na suñu xam ne day ñabar am na ñoo xam ne day las yàlla am na ñoo xam ne day ñaan yàlla muy boo ñaanee suñu borom la suñu borom may la. Ñun moom suñu borom dëkkal defal nañ loo xam ne moom képp koo xam ne sa aajo dara na fajo rek incha allah rek moom boo fi ñëwee si kattanu yàlla si sama barke maam moom suñu borom dina fa si aajo ak aajo ba mën a indi incha allah si kattanu yàlla maa am. Moo am am solo mais ñaan bi lu ñu doon la wala dafa nekk xam-xam boo xamante ne yow yaa ko sàkku ji. Waaw am na loo xam ne moom suñu Serigne si Abdourahmane Mbacké mën ko sol mais am na loo xam ne moom dañ koo jàng am na loo xam ne dañ koo doon si suñu maam yi nga xam ne moo jiw suñu yaay. Si mu ñu ko donnee si wàllu bi nga xam ne mooy sunguf ak reen si mu ñu ko donnee am na loo xam ne moom dañ ñu ko jàngal am na loo xam ne moom wàllu bari la incha allah dañ ñu ko sol. Muy la am solo parce que boo gisee ma lay laaj question yooyu dafa doon question yoo xam ne yoo am importante parce que dañoo toll ci jamono boo xamante ne ku jóg rek dangay ne dangay ñaani ku jóg ne dangay ñaani différence ñaankat ak Serigne lan mooy seen différence. Waaw parce que affaire moom dafa bëri ay façon am na naxaate kat. Am na naxaate kat parce que amaana sax boo génnee si télé yi wax sax. Amaana si ñoo xam ne tey dañ lay dañ lay boole si ñoon. Te amaana yow ñooñu doo leen benn. Am na si ñoo xam ne moom dañuy ñaan ngir jëm yàlla dañuy ñaan ngir jëm yàlla am na si ñoo xam ne tey dañuy dugg si wàllum ñaan ngir ndax doomu aadama ndax lan alalu àdduna. Te alalu àdduna moom suñu Serigne bi si Abdourahmane Mbacké yàlla na ko yàlla yokk leer dana wax naan. Amine bu ñaaw na la ko ñàkk gënal moo tax ñun si loolu lañuy dox moo tax ñun war na xaaru sax mooy yaakaar àdduna ak alaaxira man mosuma lekk xaas yi ba bole ko loolu jom naa ko parce que rus naa moom ëllëg yu ma xëyam moom bu jaay mu taxawee suñu borom di xool si man lenn loo xam ne tey def naa ko si àdduna loo xam ne ñoo ko suñu borom loolu moom wax dëgg yàlla moom dañ koy moytu bu baax a baax a baax incha allah rabi. Muy la am solo xam naa di ñu toog ak yow balaa ñuy dugg ci li nga xamante ne moo gën a am importance ci wax ji rek dina am loo xam ne il faut ñu njamaasaale ko ci biir muy li jëm ci mbirum làmb muy domaine boo xamante ne moment yi yëngu na lool ñu jëm ci actualité boo xamante ne yaakaar naa ne Sénégal yëpp a koy xaar mën naa njëkk ci rek ci grand combat boo xamante ne mën naa wax ne moo gën a jege fi mu nekk nii muy diggante Guiri Bordeaux ak ki nga xamante ne mooy Ama Balle coow li nag bari na sa zaar yi ñëpp a ngi génn di wax. Combat boobu est ce que am nga ci loo ci gis. Waaw ñu fekkee ne moom wàllum làmb xam nañ koy xoolee. Dañ koy li sa xar fanaan na ko ñaan suñu borom lii ma lay seetloo yàlla yàlla nga mën si leeral lu leer nañ. Waaw mais balaa ngay dugg foofu da ngay seet ci làmb est ce que. Waaw dañuy ñun dañuy seet. Da ngay liggéey ci làmb. Waaw dañuy liggéey ci làmb te làmb moom ñëpp xam na ku ma xam na Serigne Saliou moom site mooy mbërëm. Waaw mooy site mooy sama mbër. Yeneen mbëri nag moom waaw samay taalibe lañ am na si ñoo xam ne moom dañuy ñëw
buma ñaané ci lamb ta man mom ci mborom dimbali na ma ci bari na ñaal yépp mom ci mborom mu may sutural ci ñom ñi nga am ay ndam bu baaxa baaxa baax ku ci melni Boy Diop ku ci melni Youssou Ndour mu balagay morkang nga lamb ji passé ñaal nako ci wa morkang lamb ji passé ñaal nako ci inshallah ñoo mom yépp ci mborom mu sutural ma ci ñom waye digënté Ama Balé ak Gribo Do ma lay sox lo xamné tay ku yalla bind mu ñuko dindi han inshallah rek Ama ak Gribo Do dama gis ndam lu nekké ci Ama Balé Ama Gribo Do dama gis ndam lu nekké ci Ama Balé waye Ama Balé li ma koy wax bu ko défé inshallah ci katanu yalla day daan Gribo Do muy lan muy su xolé li am ci ay at mu gënne ko tandarma mu pèsé lim am ci ay kilo mu gënne ko dugg su ko défé mu gënne ñaar fi kamir mu sarax ko ay xalé ay ndongo dara inshallah bu ko défé ci mborom bi do ko may ndam ci combat bi mais Gribo Do rek amul len lu ci meuna def lo xamantene meun na tax affaire carte mi jaxaso wa Gribo Do fi waxa yow jamo ji may waxa yow ni la ndam li mi ci Ama Balé ndam li mi ci Ama Balé même bi ci combat tafatine balagay la wax tafatine bis mu genné xaru ben melo la xaru ben melo bis mu ko genné bañ ko yar bañ ko ray saraxé ko ku new doole inshallah mu dem ci yayam japp ba sel jox mu sango ndox momu inshallah rab day dan balagay han waaw mais seigne bi len motax secret yi nga koy dévoiler ni xaro ñom ñu sét ci la waaw secret yi xam ma fi kan Ama Balé dama am sumu yermane te amana lima gis mom ni amana ñene mën ko may gis mom te amana man na bay ëss ci man motax mom ma baxé ko bi la tafatine sama bokk la parce que mom boné bol rek parce que lamb ton la fo xamne tay bokk la motax mom ma baxé ko ngir jëm yalla mais képp ci ñew ci man tamit ginaa jappalé ngi sonu suñu borom même ba si Arafat guuy gi na gëna combat tamit day yegsi na waaw combat bu guuy gi tamit na gëna défar waat ba amu guuy gi bu défar waaté bu baaxa baax day daan Arafat han waaw han guuy gi bu défar waaté bu baaxa baax man na daan Arafat mais Arafat amna sax lu muy gënné bu ko ñëké gënné guuy gi rek man na daan guuy han waaw loolu mom ma xol ba gis ko waay ñom ñaar yoy mom duma ci wax waay guuy gi mom bu gëna défar waat man na am ndam ci lamb dak nga ne dal gudi yi mo gëna jël waaw man na am ndam waay man na dem ba si ba lamb yu dess ñaari fan Arafat amna salam bo xamne bu ko gënne man na nangu fu tuwaam ci guuy man na ko fi man na ko nangu waaw loolu yëpp no ci walum sét la waaw parce que ñun mom suñu borom defal lo xamne mom sét dafa bari façon amna ñoo xamne dañuy sét ci ranu amna ñoo xamne dañuy sét ci pitaw amna ñoo xamne dañuy sét ci bejjun waye man kep ku may sétal sa tour ak sante lay soxla man ci cruise lay sét buñ nako sen touba xamna la bu la liggéey dina gina wax fa la liggéey bi nek su fekkane dañu tecc ci mbir wala nga umu bu mëno am dara ci katanu ya suma sété suma waxe sax nga genn ko même fekkane da nga tejju won ci mbom gëna tejju même fekkane da nga liggéey ay papier gi no sorti même fekkane da la liggéeyon la wax gina wax liggéey fi nga def ba paré wax la solution bi bi somme ci mbom ci katanu yalla bala ngay dugg fofu amna benen combat bo xamantene taw li bari na to jégué ségul muy combat royal bi digënté modlo ak sita waaw combat bobu mom sama combat la combat wo sama combat la te ñepp na dañu yaakar ne mu lo mo man sita mais amana man na baye demo non mais est ce que bo xolé sen carrière sen ñaari carrière yi ñi wax lolu tay d'une part do len jox raison waaw parce que ñi wax lolu mom si xam su fekk na nga xol ci walu lamb rek bo jëf bari mom bu deug nexé rek mu la nga ko jox waye amana roi bi inshallah ci katanu yalla buñ ko ñaanal ci ci barké mam ci te xamna bu baax lamb ji passé la inshallah lamb ji passé moko la digger dama ko lamb li mën ko metti la yow su ngeem du la souf te bi ni la bu télé ñew giñ ñako sin touba day daan mulo day daan mulo bu télé ñew ci man la bu télé ñew moko salahi jox ko ay ñaan la giñ ñako sin touba la day daan mulo wona xabu sama yaakar nak allah rek man do waxam ci ay taxan bu télé ñew buñu jëmé ci mbirum papier nak parce que jamono ji tamit taw li bari na te da melni naxata ni señ bu bari na ci waaw su fekké né walum papier xam ma walum papier dafa suñu metti wax nako sank dafa am ñoo xamné la ma ñëmé kalamé ñom bari na am suñu xamné bo leen awalé seen xaas rek buñu récupéré xaas la dalé bolaké am suñu xamné parce que doom adama bi
mun la gis am ci yow yaakar yaakar ne bu ñëw ci yow ayam gëna faju parce que ñaan yalla ku neeman nako mais dama adam bi day am ci yow yaakar ne yow yaak gëna jégé suñu borom yaak gëna ragal yalla ne boko ñaanalé suñu borom man na faj ayo bi waye waye man de su fekké ne man nam su fekké ne man mas na bolé ke nit wala mu lay xaj wala mu lay xaj nit te jurut ñaanam yalla ma gisé tek señ touba allah yuma fi am man mo musuma lay xaj nit te fekké ne walum papier su fekké nga nek bidum rew man limay lay defalal su fekké ne ndialo wo xeku jigen bala mat ñeen fukki fan la wax insha allah ci katunu yalla su fekké da nga déposé won ay kayit yalla gi dina may kayit hmm waaw ngi somu ci mborom parce que ma lepp lo xamne dama koy liggé dama la carrément su fekké ne moyo yalla parce que dama adam mu moy yalla nga man ko nga bu ko ñaan ñang nu parce que am ñoo xamne la ñi woon ci service ba son sango ba son fekk ci ñom la fekk yow mëna di moy yalla paré nga bëgg ñu lay ñaanal moy nu lay wax ni waaw loolu lo mu nekk parce que bi stop naxata kat yi nga xamne do nekk ci internet bi gi ñax señ touba xamne ku ci moytu wu la man ñi may envoyé seen riya bari ni ku ci moytu wu di bolé ko nit ñi man gënaat émission wax la ñom ñep señ touba way seigne bi wa may wax parce que métier ñu nek ni ñun ci lay nek motax duñ nungu kenn yaq ko duñ nungu kenn yaqal ñuko kep ko xamna la yow walu papier da la sono insha allah rabbi buñ deugante ma sétal la parce que dom adam bi mënodu ko ñaanal paré té sétoko parce que hôpital bu so fébaré bo dem hôpital ginnal la xol ba paré so lay bind garab motax kep ko xamna tay papier da la jaaxal insha allah bo ñu wowe ci carte yow liñ ci ko def mo sétal la bu la sétal paré wax sax nga gënne ko li la jox nga sango ko bala mat ñeen fukk guddi la wax insha allah papi yow bo dugulon gëna gën ci carte yi jëm ci ay farou rab nak ay farou rab ay bayre est ce que di ngay liggéey sar yow yeen tamit waaw su fekk ne walum bayre ñun da la jox sangat te bu la joxe da sangat da la jox karangé parce que mëno am bayre pa te mo karangé waaw parce que am na suñu xamé la jox na leen bayre bo mo leen duggal police bayre bo mo leen ray chat mo leen ray bayre jaay kat wala ku bëgg tour waaw bayre jaay kat amna fi bayre ko bëgg tour ko bëgg tour amna fi da mel amna différence waaw dafa am différence amna ñoo xamne dañu bayre mboro amna ñoo xamne bayre jaay waay man bayre jaay mo lay jox la boko wisul ni salat diko jaay day jaar hmm waaw ci katunu yalla jigen ku te am dom waaw jigen ku te am dom parce que wala goor ku te am dom waaw parce que ñaar yëpp mom daga na ben la su fekkene ku jigen ki la dan na ndax dem ko hôpital ba paré su fekké né ku jëen ki la dalay wax dama hôpital bo dem hôpital paré dalay sétal bu ko défé am lo xamné dal la koy jox yow nga sangoko mais am lo xamné dal la koy jox sa borom kër mu koy nan parce que yow mi nga xamné da nga nek goor sa mënu mëna oyf ba wala ñaan yi gënu ci yow du bëri go xamné tay di nga ci mëna am doom parce que lolu waw lolu amna ñu bëri ñi nga ñaanu yalla la yaakaana ci ñoon la fekk ci seen jëkëri la waw motax képp ko xamné dal la koy ñaanal dal la jox lo xamantay sa borom ko mo kay nan am lo xam ya yaqa sango du yag dara ci borom bi nga may tout tank inshallah ci katam yalla budé koy wër liggéey su fekk na tamit nit ki tamit da ngay wër liggéey inshallah rabbi bu la sétalé sen bir ba paré su fekk na parce nit ki mën nay nit ki mën nay lijeent lu né du sorti fekk dafa teju nit gëna teju balum yaakar du ko am inshallah rabbi su fekk na lool da lay sétal su fekk da nga teju gënal la def sangal yo xamne inshallah rek mom ci kaw suuf mom say morom mom kenn la gëna ubbe ko su fekkene walum chat mo la sonal wala dañ la liggéey amna sangal bo xamne tay sangal du kan la ko tuddé képp ku ko sango képp ku la laal ci kaw suuf gëna yaq képp ku la liggéey la day dal ci kom te fekkene chat la boko sango wé inshallah rek fekkene dañ la chat won ba nga juddo ba sa ba ni nga tollu chat bi gëna tax la ko yow su fekkene tamit su fekkante da nga umu mëno am dara lo yaakar mu tass lo li ñu do sot inshallah lo doxoti la so sa dal doxé ko inshallah ci mborom gëna ko soté ngi somme ci mborom ci katanu yalla buñu jëmé ci li nga xamantene moy new katan wala moy différence ak impuissance sexuelle éjaculation précoce parce que appellation bi bari da lan moy sen différence walum new katan fofu da nga fay taxaw parce que tay li ma wax tay ci na xaraka dafa beuri amna suñu xam dañ may wo nan ma dem na fu nek di wut garabu new katan mun ma fi xew ba faju mo gëna sonal ñep kay mo gëna sonal ñep parce que amna suñu parce que legui jaw yaq lu xamne client dañu beuri am ñu xam day dem xol seen garabu jaxase ko rek joxu ñu ngoy nan te amana lo ñuy nan ma leen la lor ba indi leen benen febar
waye man sama garab neew katam man dama ñaay façon la jor amance bo xamne boko nané la wax man nga sey su guddigi ba doyal han man nga sey bobu nan ko dal la ko tudé nan ko dal nan ko la ko tudé man nga sey ba doyal wa amna bo xamne tamit moy amna bo xamne mo lay fajj ba nga wër parce que neew katam li koy waral tamit bari na euro da koy waral ndoxum ci da koy waral wa man dama lay jox day fajj ndoxum ci day fajj amerique mo nek ni ñaay sase yi ñoy téré mal ñaay sase yi moy téré mal boko jëlé su fekk né sa bir bi da am bolam ma inshallah rabbi gina dañ su fekk né da nga am amerique bo xamné da neub dem nga fu nek mëno faju ci aduna inshallah boko jëlé di nga takal ko mom su fekk né walum new carton kassé la su fekk né da nga nek mag mo xamné tay am nga 70 ans la wax di nga melni xalé bu am 18 ans do lay xalé bu am 18 ans ñam ci carton yalla mbaka li da melni sunguf la dé sunguf la li man mako defar ben mag bu bax la ñaana yalla mu gis mu contane ci limako ñaanal mu ne gina jox secret bi motax ci lay faje kep ko xam jox na ko la fajuma la gi ñako sim tuba man sama woy ma delo sa xaliss xamali ben sey musu ko wax garab bi kay amna ci gis na ci ño xamantene kay nenañ ma sha Allah mo ni ma ci faj la wax neku lo xamantay ngane bi ngay yor ni moy faj la nak lan moy faj la wax ndoxum city moy faj amerique ak new katan parce que new katan mom yoy ñokay waral amerique wala ndoxum city waaw lima ko war mais kep ko xamal la jël nga ko ku dum ndaw nga xey bolel ak ndox duko nan suba ak ngon bi c'est que new katan kasse kasse la di nga takaliko mom yu somna ci mom ci katanu yalla mbaxam ah ci ndox nga koy def waaw kep ko xam la jox na la ko la gisu resultat la man damaay bon sama waté man do luma joxon parce que naxata bi dafay beuri ah lolou ni ko ñëmé wax mom wala man mom lepp lo xam dama koy def dama ci xol ci digal suñu borom ñaari rek ñoy traitement ñaari rek moy traitement mi amna bo xamne mom bob nan ko dala ko tudde bob boko nané mom boko nané kaas ataay nga seen nan mais di nga sey ba doyal su fekkon da nga yeer rek daanu la yeer rek daanu boko jëlé di nga sey ba doyal bob sey ba doyal la ko tudde sey ba doyal inshallah rabbi amna ño xamne tay seen awrat dafa gatt waaw surtout amna ño xamne seen awrat tamit nimu tollu même buñu sey ku jeng doy banex waay lolou jaxna fi ah mais nak seen bi dama ci jot ño xamantene da melni ni ci naxata bari na de man sama garab man sama numéro ma ko wul sama bop man kep man de serigne buma jël mom nit jën ci yow garab jaarale ko ci ñun bu naxate amé dina taxawat wax ci day naxate waaw parce man mom lepp lo xamne joxe nako ku su gis resultat la man sama wowe ma di wala sa xaliss parce man bëgna lek lo xamne lepp lo xamne dama koy lek mu lewma est ce mais bi la kep ku ko jël diko frotter c'est ça aura la wax dama la lakh bala mat intemal la sa aura dina gudd gina reuy te sediti gina juk su fekkana tamit da ngay mballo fekkana don da ngay mballo tamit dinga takku ko mballo parce amna ño xamne tay dañu mballo ba seen aura yi delu parce mballo day delu aura day delu aura ndoxam ci tamit day delu aura emerite tamit day delu aura mais kep ku mako jox la wax bala mat intemal la dinga resultat ci katanu yalla mbaxam inshallah rabbi mais mbadu am effet secondaire parce que fofu tamit ñu bari dañ koy wax jël garab bo xamne day yok sa aura mbadu tollu no xamantene day dem ba yow nga bëgg ko wañi du mëna wañi parce que yoy tamit yépp mu ngi jëmir wa man ko ko jox dama lan la bo diré une semaine artel parce que man mëna yok wa mëna wañi képp ko ko jox dama lan la man mëna yok wa mëna wañi wañi mo mënu mako wa mëna yokal la way ko jël une semaine artel ku su jël une semaine ba sa aura fa nga ko duggal do fa xaj mom lolu sama yoy nekk ci waaw bi da ngay foroté rek bala ma ñett fan la da nga gis résultat une semaine nga arrêté pot mom ya xam da nga kay maye wa da nga kay sani ci katanu yalla mbam inshallah rabbi la ilaha illallah mais à part lolu tay yaakar na né gatt na mais tenk nañ ci lu bari li ñu bëggona waxtaan bu fekkone amna leneen lo xamantene bëgg nga ko léral wala ci yeneen yo xamantene aussi da nga koy liggéey to jotuma ci dugg lan la wala baxna waaw su fekkene tamit ñun note tamit dañ koy def note wa note waaw waye tamit ci bir note bi note dafa bari façon ndax man lepp lo xamne dama koy def dama ci xol ci digënté suñu borom man neku nek dama may wo rek nama dama bëgg xalé bi jënd dama ko bëgg note ma liggé ko ma lo duma ko def duma jék jék di liggé dama jàmbur parce que man sëriñ la da ñuma yaakar ta bëgg na lepp luma def la wax man waaw ëlëk yuma xiyam duma rus ma ni may liggéey note mais ki nga xamne da nga tak jabar ñu deudale len
wala ki nga xamné da nga def ci jigen lu né dem bokoy tak ni dox sen digënté lolu mom limakoy liggé mom ci yapp la koy def jox ko xagn mu lek ko bu ko leké par force la wax li nga bëgg ci mom da nga am la ilaha illallah su fekk né tamit da la tak wujju bo de la sa jëkkeur ba sa jëkkeur do jox sa ay limalay jox nimu la ko waxe nga jifandu ko insha allah rabbi liggey ba gina delu ce ki ko ce ki lako defon insha allah rabbi ci katanu yalla ba amé sa ñaari jéeg ñuy xulo aussi wa su fekkane tamit da nga nek borom kër tamit kër gi kenn jibo ci ak moron wala jéeg yu xulo ma limalay jox nimu la ko waxe nga defé ko non insha allah gina melni murok sow ndombe yi nak wa ndombe yi tamit dafa am ay façon ndombe bi ci kuñ liggey lay dox ndombe bi boko také ken dula liggey ci kaw suuf ba japp la la ilaha illallah ken dula ciatatu ba manal la dara te boko takke la yor njabot dalay ar ba ara njabot bi day dox ci wal accident boko takke inshallah ci mborum gulen musse ci accident te boko takke jidom wolo parce que li mom dafa am solo amna doomu adam nga xamne da ngay dox sa ñu lay liggey mais boko takke ken dula liggey ci kaw suuf ba man la japp gu xamne ci mborum ndomba gi ci walum tul lay dox tul waaw boko takke lundu rek pagala do la dug ci katam yalla inshallah ndomba gi ci lay dox ndomba gi ci walu ngey wuti dara kep ko tak di wuti dara lo doxeti ci mborom do ko soti waaw te fekkane tamit da nga tejju won tam du ubbe ko su fekkane tamit da ngay jaay lo jaay far fos gi na jar ndomba gi far fos la ko tude far fos su fekkane tamit da nga ko tak tamit li walum tak der do day ak mom mo ñu xamne dama ko defal ñi nga xam sa do nek bi du rew inshallah ci katunu yalla lepp lo xamne doxete ngoko ci mbolum ngoko soti su fekkal da nga doon doxé dara du soti lo amate du soti wala tamit lo tey sa loxo bi tamit sa loxo bi bënn lo tey sa loxo tamit do taxaw inshallah rabbi lool mom boba jaarou la lay jox jaarou bi day dox ci béré day dox ubbeeku jaarou bi day dox ci béré ubbeeku moy jaarou bi ma deg mo waral ciow yi wa jaarou waaw kep ko tak la su fekkene sa loxo dafa bënn lo liggéey gi na taxaw lu toko de sa loxo bi inshallah te dimu ubbeeku dinga mos dinga muccu te gu liggéey lu bon gi na kep ci kawam ci katru yalla mbam inshallah rek budé ko am problème ci mbirum yoon wa su fekkene do ma am da am problème ci mbirum yoon ak fo may nek ci aduna ñu li lay jox su fekkene da nga nek kasso li lay jox boko lekke gi somnu ci mborom inshallah rek da nga genn su fekkene tamit da la togn convaincre la li lay jox boko sangawé bo démé cioli mom inshallah rek mo ci jamlé muju li nga do seen kër ci katanu yalla ngi somni ci mborom inshallah rek seen bi loy taggo parce que lima calé won sax romb nañ ko waaw su fekkene tamit liñu taggo moy képp ko xamanté da ngay tudde jamul jamul soko bayiwul bo dé safara nga jëm ñu xamna dañuy ndialo di tedde jamul jam nang ko baye nang xol seen digeunte suñu borom la ilaha illallah kep kuy ndialo dem jamul jam la te tuboko bo de safar nga jam nang ko baye kep ko xamna tamit da ngay ndialo di moy yalla tamit bëgg guddu fan bëgg lo li jënd mu soti bëgg am xaas nang ko baye ñu ngi joxe nafale go xamna ni inshallah kep ko def bepp bakkar bu mëna def inshallah rek mom suñu borom gi dina jéggal moy juroom ben rak la bi samlu lang koy def ginaaw bo julé temis ba pare la juroom ben rak la da nga jang faté bu sel qul wallahu ahad basar bi jeex juroom ñaari yoon nga def ko ñaari rak sel mon bam nek juroom ben rak nga ñaan suñu borom ak jéggal kep ku ko def bakkar bo defon la wax inshallah rabbi fo nga tok ba nga fa jugé suñu borom dina la jéggal jërëjëf waay lepp lo defat tamit inshallah rabbi mom suñu borom do ko jéggal jërëjëf ci kato ya ñi ngeen ñaan sénégal suñu borom def fi jam ak duko ñaanal suñu kilifa diine yépp di ñaan sénégal ci mborom de ci jam ci barka alcorane jërëjëf inshallah.